باي ويلان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. ñu ci pour Baye WILLANE TV ak Khalifa Cheikh Baye ñu di yegg si fi nga xamante ni muy Passi si kër Oustaz Diagne Gueye gannaaw bi nga xamante ni tey moo doon 3e journée sàkkal Baye ni si tund ngeen baata ak dindi ni ak Khalifa ñu ngi tey ñëw fii nga xam ne mooy Passi wàccee fi su ba ñu war a dem fii nga xam ne mooy kër jëwal seen ànd ak si sàkkal Baye nga xam ne foofu lañ koy tudd si gox bi sa su ko defee sëriñ bi comme ni ma ko waxee rek ci tàmbali mooy ne dañ la nawloo lu tax mooy ne fa sa papa tegoon tànkam foofu nga fas yéene teg sa tànk te yow lu tax ñu war la nawloo lu tax ñu war la jàpp loolu sa papa dafa liggéey lu rëy rëy ci ñun dafa liggéey lu rëy rëy loolu ñu soo gisee tey lu nekk attan nañ ko ci yow lu nekk mën nañ koo ànd ak yow mooy def ñu ji loo xam ne loolu xamul naka la ñuy def mënuñ ko fay te loolu li ma ciy wax rek mooy tey man ba ma demee jàngi foofu Kaffrine sëriñ bi daf ma yóbboon benn dëkk bu ñuy wax Jolof Cerengeej ca Jolof ne foofu laa lay yóbbu nga dem jàngale mooy suma première génn pour dem jàngale ba may dem affaire bi diis lool ci man ndax Jolof fa mu nekk xam ne 100 kilomètres ak lu teg danga ko daw su ko defee affaire bi diis ak man lool pour rek wax la sëriñ bi ni mu jëflante ak ñun ma dem foofa jàngale foofa benn at ñëw def intixaal ngir ne jàpp na affaire bi métti na te dafa sori te booba suma école ak beneen école yi waaye ñun ñaar ñun dong ñoo fa nekkoon école ci Jolof te fi mu toll nii mantiqa lëmm na léegi ma ñibbisi ba ma ñibbisee nag dem Dakar encore bàyyi woon jàngale dem foofu pour jéem a yëngatu ci affaire commerce toogaat sama papa génn àdduna man nar a dellusiwaat fii ci kër gi léegi ma ne naa toog nag kon jëlaat suma jàngale noonu laa duggaatee encore ci njàngale léegi kër ga ma demoon fële Jolof ba ma demee Dakar am na ku ma fekk foofu mu nga jógee ca kër ga gis nga yàlla li muy def rek ba mu ñëwee foofu mu ne ma dafay def concours ENAM léegi papaam boole ma ak moom mu def concours ENAM ba yàlla def mu àdduna génn war a nekk comme ay sous-préfet war a gouverneur yooyu la war a def léegi nag ñu toog benn bés ma dem Mbuur fan yële paase ba ma demee takk laa fa demoon fekk ko foofa moom mooy adjoint adjoint préfet bu Mbuur te xam nga Mbuur comme ville bu rëy rëy la gannaaw Dakar Touba ci ville yi gën a rëy ci Sénégal ci la ko ma fekk ko foofu ba ma jógee ca dakk ba dem këram mu dal ma salle boo xam ne dañ ko climatiser lépp ma xelaat su ma yooni Jolof xam ne li ko jur tey préfet bii kii préfet la ndax ba ma lekk keroog moom moo ko jëlal boppam ci loxoy boppam la ñu indi tegal ko
jigéen ñi sax na wuur leen ak yéen ma xam nga ni jàmm bu xel bu demee ba toog ba am sax si yooyu foor yooyu ñëw di jëflante ak yow noonu xam naa ne mbir mi du ci man de ci ko am ngor kooku nga xam ne travail na ci ñun travail boo xam ne saa yu ne di ñu lekk di ñu jàngaloo di ñu lekk di ñu jàngaloo ba tey fépp foo dem toog ak ay borom xam-xam waxuma ko ngir kii soo bopp de waaye ngir daraja fépp foo dem toog ak ay borom xam-xam luñ jàng-jàng keroog ngay gën a kontaan Cheikh Abdou Barhama foo ko fekkoon ci ay kàngam keroog ngay gën a kontaan ci moom ndax ni ko yàlla may woon xam-xam ak ni mu mënoon génnee xam-xam waaye yow itam yow mi ànd ak moom kazalika noonu loo doyadal boo demee ci ngand yi foofu ngay gis Cheikh Abdou Barhama lim liggéey ci yow keroog mbuur takk boobu ma demoon noonu bañ demee takk ba man maa maye keneen ñaan ma maye bañ paree imam bi ne ma ana imam Jaali gi Njaay ma ne ko maa ngi nii mu ne jógal def ñaan tëj affaire foofu place boobu loolu su nekkutoon nag liggéey bi mu liggéey ci ñun loolu xel dëgg waaye kon li ma bëgg a wax rek mooy ki nga xam ne moom mooy papa kii jëflante bi mu jëflante ñun te loolu nag tuuti naa ci lool tey nga di nga xam ne dañ ànd ak moom ku mel ni sëñ Taala ñii suñ la waxoon fi ñu jaar ak sëriñ bi yow da nga naan dégg kon su ko defee sëriñ bi lii la jëflante ak ñun kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ci kër gi sa kër la sëriñ bi su defoon tournée ba desul lu mooy kër Jibel Sene fii la koy def si fanaan fii door a dem incha allah kon ñu ngi lay dalal ne la kër gi sa kër la mbooloo maa ngi nii ñu ngi jégalu ci kàddu yi waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla taxawal xilaafa gi te jàpp la dëgëral la may la sa mbooleem càkkuteef lépp lu sa baay rëddoon nga mottali ko ba def loo xam ne dinañ sax ne lii est-ce que bàyyam defal loolu nag yàlla la ko yàlla defal ci barke Cheikh Abdou Barhama kon mbooloo mi lii mënoon kàddu yi. lu tax Passi ku nekk xam na lu fi Cheikh Babacar Thiam représenté ci pays bi su boobaa bu doomam teewee danaa ko nuyu ci làmmiñu mboolem taalibe yi waaye di ci xaasal soppe bi yegg si léegi di xaadimu Cheikh Ibrahim muy seeti jëm Thiam mi nga xam ne ku sëriñ dirañee la ci sàq bi ci waxtu bu nekk mu di ci def dooleem ak lépp loo xam ne lu aju la ci Baye Niass bokk na ci ñi gën a mën a xitmaal Baye ci dëkk bii jaatige ma Kumba Sall mi nga xam ne moo ñu teel sàqam Baye bi ak Chérif yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare ci làmmiñu sëriñ bi da ñaan yàlla yenn yàlla fay leen yàgg ngeen a taxawee fii di ci jàppalante ak seen mbokk mu sell nii di Oustaz Dialika Ndiaye sëriñ bi Oustaz Dialika Ndiaye mii sëriñ bi moo ko yar moo ko jàngal moo ko may soxna muy ndeyaam mii di doon Oustaz Cheikh Dramé kon doomu Cheikh Abdou Barhama la waaye ñu ngi lay sëyal na bokk na ci taalibe yi sëriñ bi di tiitaroo barki démb rek la Passi gi yëpp dajee mbooloo mu rëy def loo ko conférence boo xam ne addinaa fa dajee pour dëggal la rek dëggalal la ni mu gëmee sa baay ak ni mu ko bëggee fekk naa fa mbooleem ustaas yi mantiqa bi yëpp waaye bi ma egsee moom dafa wàcc fa mu toogoon xamu ci lañ ko joxoon yëpp dindi ko def na ko lim fa jëlee it suma gannaaw dafa dellu Medina Baye kat ñu yóbbul ko sëriñ bi hadiya lépp liñ ko fi jox loolu la def kon taalibe la boo xam ne nii mu mel ci seen kanam rek noonu la mel seen gannaaw ñu ngi sàpp ngeen ñaanalal ñu ko yàlla guddal fanam te barkeel ko ku sëriñ bi óolu la ku sëriñ bi óolu la te xam naa ci lu wér ndax toog naa man ak moom ak sëriñ bi mu wax sëriñ bi am lu ma seede ci moom dénk ma ko kon am na garantie bu wér ci li fi sëriñ bi bàyyi moom nii Amadou yow allah ko bu rafet yaram it mënoo ko seede amul kenn ci ñu ko man ñëpp ko seedeel mbaax
ñëpp ko see leen jub waaye surtout li ko sëriñ bi yaree woon daf ko jëfee fii sëriñ bi daan nañu wax ne ndab wala boog saako su bënnee mënoo caa denc dara loo ci def rek mën naa bënn seen masalan boo peesee saako téeméeri kilo mu bënn soo yëkkatee sa buntu néeg bi sax bala ngay xegg boo peesaatee mu manqué waaye en tant que saako bi nag fees na nga peese muy téeméeri kilo boo doon dem ba Kaabul soo ko peesaatee téeméeri kilo rek moo fay nekk kii li sëriñ bi defoon ci moom dara seenut nam ko yëkkati woon sëppal ñu ko fii mu yar ko cënd commande formé ko indil ñu ko fii bu taxawee ci jumaa ji sax nga bëgg su taxawee ci conférence bi nga bëgg kon lépp lu sëriñ bi defoon ci moom mu ngi koy jëfee ñu ngi sàkku ngeen ñaanalal ñu ko yàlla ku rafet jikko la imaam la ci koñ bii imaam la ci jumaa jële kilifa la ci dëkk bi lépp lu ñu xooti ci xam-xam ma nga ca te xamul sikk na meññetu Cheikh Abdou Barhama la ñu ngi ñaan yàlla yenn yàlla defaral ko yenn yàlla taxaw ko mbooloo mi kii mooy Cheikh Baye Euwal xalifa Cheikh Abdou Barhama su ci sëñ Taala ñëwee da ngeen xam ne Cheikh Abdou Barhama du co mooy kenn imam Hassan Cissé daan na wax ne Cheikh Abdou Barhama du gune kenn dafa am yar rek waaye du gune kenn Barham Diop wax na ne Cheikh Abdou Barhama mbir lu ci mbiri bàyyi Alaaji Abdoulaye wax na ne giirab dundam li may rëccu mooy yéex a xam Cheikh Abdou Barhama Baba Lamine wax na ne réseau bi benn la Cheikh Abdou Barhama kon nañ dem abonné ci moom loolu Baba Lamine na ko wax Cheikh Mamadou Mbacké nana su fekkee taw benn la nañ ko sotti Cheikh Abdou Barhama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñu jiital ci nuyoo bi sëriñ bi muy Cheikh Baye Euwal Wilane di ko ñaanal yàlla ne yàlla yàggal ko fi yàlla may ko wér ne yàlla oyofal yan bi ne yàlla mottali seen bi yëpp yi nga xam ne suñ sëriñ suñu Baye Abdou Barhama Sénégal bi amoon na ko ñoo ngi nuyu ñi nga àndal ñëpp di jiital suñu Baye Cheikh Mar Ndiaye waaye di nuyu mboolem délégation bi nga àndal damay bañ a lim di juum di wax rek ne ñoo ngi gërëm danañ ñoom Oustaz Dialige Ndiaye ndax lii dëgg-dëgg taalibe Baye bu ne lii yow la waroon ndax Baye ootewut lu gën a rëy xidmaan ko wala karaamati akbaru min xidmati karaama gënte rëy liggéey ma man Cheikh Ibrahima waaye loolu nag ñu yàlla may basira rek ñoom ñoo xam siiru bi ne foofu lépp jeex na baaniya toog dégg nga boo maqaama bu mu mën a doon di des dara du des léegi du dara lu dul bëgg bàyyi liggéey ba te di si loolu rek si la sëñ sëriñ ne woon ñu Cheikh Abdou Barhama gis nañ la nga continuer mission boobu yal na yàlla yombal ndax lii du gudd waaye ñu ngi fedde dee ante ak yow kóllëre boo xam ne bañ jaare see niñ la waxoon rek lañ lay wax lépp loo xam ne yéenañ ci rek ñu nit ñoom ci ndax lef li lenn la te ñun ñëpp dégg nga li waajur yi newoon rek ci yoonu yooyu ca lañ ne mooy liggéeyal Baay rek dégg nga kon ñu ngi fasante yow kóllëre bu baax a baax dana ñoom incha allahu rëg loo ci liggéeyal Baay ndax Baay moo ko wax inna lazina qaddamuuni naalu muraadahum saadatuna maanaam kon ku bëgg alal ku bëgg a texe milliards yi ñuy ñaanlu yëpp nekkul fenn lu ci liggéeyal Baay axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil aalamiin ñu ngi leen dalal ak jàmm jërëjëf. moo tax damay wax ne Cheikh Abdou Barhama wax dëgg yàlla bàyyi na taalibe yoo xam kóolute bàyyi na taalibe yoo xam ngor bàyyi na taalibe yoo xam jom Cheikh Abdou Barhama moo bàyyi nit ñu baax te loolu man xam naa ci dara parce que sama néeg rek lay toog te lii ak taalibe yi te li ma gis ci moom maa ngi ko wax ma ne leen weer bii mooy fukki weer ak ñaar yoo xam ne taalibe yi premier weer bu ne dajale nañ dépasse daaraay Cheikh Abdou Barhama te lu mu néew daañu dajale 1,5 million
te duñ jóg fii ñu toog fukki weer ak ñaar loolu nag moom jaali ji na ngeen fexe ngeen bokk ci ngeen laajee yoon wi cee bokkee da ngeen ci mën a bokk xabrum bii bokk nañ ci farxon kibul ansas lay jaar waaw dañ koy jaarale waaw xabrum bii ki rek bañ demee benn xabrum baay bi da ko tawax dama benn waaye foo dama sëñ taala bi di jot sëriñam bu leen natt xabrum baay bi na ngeen koy tabaxal Cheikh Abdou Barhama ma ne ko waaw waaye sëñ bi dangaa jum ba mu des roy booy roy kay la waaja def ngay def Cheikh Abdou Barhama bàyyi la doon roy ma ne ko bay ngalam bii dafa dem nag ci bay ngalam bàyyi ba même ba ca tay dañu seen gàmm nijaay baabu càll la yónni daf ko natt buntu néeg bàyyi ak fële ak buntu néeg sëriñ Abdou ak jumaam di ñooyam képp boo ko doon natt duñ ëppante dara ma ne ko lu tax moom muy dund def loolu teewoon mu bàyyi ci at meetam xam nga nit ñi buñ la bëgg a yàqal sa liggéey bañ lay jaaree ci boo xam ne boo dëgërut comme ni ma doon xale yi ci oto bi boo dëgërut da ngay am ay problème mais boo dëgëree da nga xam fooy jaar ñu dem yendu fa xalifa bi may ñu ci ndigal ndax am Cheikh Ahmad Tidjane may ñu ci ndigal ñu ànd ak entrepreneur mu natt ko ñu yendu fa ba mu pare ñu ñëw rëdd ko ñu def ci millions yu bëri te taalibe yi kese tabax bi fi mu ne raase na ñu ngi bëgg ñu ngi kuule sëriñ bi sax été yan ñu doon wax moo laa mën a soxla na ko samedi été yi ñu xabal benn waay pour kii yi ñu koy tiraase loolu amul mel na xel mu ko mënoon a nangu te bàyyi ñu baax la rek sëriñ bi bàyyi na taalibe yu baax maa ngi bëgg a xaabaabal ci loolu waaye war nañ ko wax fii loolu it ku yàlla def dugal la ci sa loxo war nga ko ciy dugal ndax wax naa ne xëpp bu parewoon rek matériel bi war a nekk ci biir ay millions la kon képp koo xam ne yaa ngi ci di ko ayoo na nga fexe sa loxo dugg ci liggéey boobu ñaari liggéey yooyu hitteel nañu lool benn taxaw ba fii may wax ak yow ñu ngi xaalis bu bari bu jëm ci kaw moo tax ku yàlla def benn jigéen rek doo ma ci yónnee téeméeri junni ñu ne ko kii président ku dëkk Thiès 1 million la yónnee moom tonne nit ñi ay tonni dañ réew magasin de ciment nit ñi dañuy njëkkalanteel liggéeyal Cheikh Abdou Barhama ñoom ñoo baax lillaahi du caaxaan bàyyi na nit ñu baax waaye nag daf leen ko lebal ñun ñëpp ay dibiteer lañ ci moom su fekkoon ne dañoo wax ana élément yi dibiteer yi maa ngi njëkk a yëkkati sama loxo man koo woon maa ngi njëkk a yëkkati sama loxo waaye nag dana bëri ñu ma topp waaw ci saayir ak ci baatin nag de ni muy dimbalee nit jël prom nga def ko wurus xam nu mu ko waaj waxee ne bàyyi noonu rek ko man c'est comme li jaali gi doon wax léegi ustaas jaali gi sëriñ bi day fekk nit koo xam ne kenn xamul seetal bàyyi laa ñu koy nettali Fuuta jaloore jëm fa def xam nga surtout bàyyi xalifa rek xaama doomam muy jigéen ndaw su bàyyi sëy dafa fekk nit ñi da ko def n'importe quel nit ñi def sëriñ bi dem may ji ko xàgg ñu ne ci lal bi mu gëppari ko ci suuf laaj bi ju bëri jox ko ba mu génnee dëkk bi yëpp dëkkër kër yi def ko kilifa noonu lay def ni du wàññi darajay kenn wax daana sax man waxtaan ci Cheikh Abdou Barhama jotagut pour man waaye nag wax dëgg yàlla am na lu xam ci moom te réy na lool liggéey na liggéey yoo xam ne ci doomu aadama kenn mënu ko li jiite ay junne nit ku ne foog ne yow la Cheikh Abdou Barhama da defal mbir mi foofu laa koy alhamdulillah mu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
mu ne mu ngi sant yàlla bu baax yàlla mi ñu dajale tey ci dëkk bu foor bu màgg bi nga xam ne dëkk bi bokk na ci dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu su bintab suñu baay Cheikh Babacar Thiam radiyallahu taala anhu kon suñ ne dëkk bii dëkk la ci dëkk Baye sëriñ bi nee na foofu la ko teg mu nekkoon nit koo xam ne nii léppam Baye la woon gis ko te gisoo ko ci Baye loolu mantu ne foo ko gis rek ci Baye fi la nekk kon léppam la jëloon jox ko Baye moo tax Baye tamit delloo ko lépp sëriñ bu yàlla may la ku am teraanga la ndaxte boo ko lebalee kër moom guddi la lay fay te yaakaar na ne guddi jarul téye pëlisoo génnal rek dem sa yoon sëriñ bu mel noonu lañu yàlla may mu jël indil ñu suñu baay sëñ Babacar Thiam fii ci Passi kon su fi doomam teewee danañ ko nuyu danañ ko ziyaar wàccee ko wàccuwaayu baayam tey ci tey moom mooy baayam sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax mu ngi lay ziyaara mu ngi lay dokkeel nit ku baax la ku yëg doomu aadama la te ko am kóllëre la di sëriñ bi nelawee bàyyi na lépp lu mu jàppoon ñëw ba Kaffrine ànd ak délégation ñëw jaale ko ko muy loo xam ne lu rëy la ci ñun lu màgg la ci ñun kon nit ku baax la nit ku am kóllëre la sëriñ bi nee na mu ngi lay ziyaara mu ngi lay tëbbu ci sa xaal ak sa maqaama gannaaw bu mu la nuyoo sëriñ bi nee na mu ngi nuyu Sirif mu ne yàlla mu ngi def yéen a ngi door a daje waaye yow Sirif masha Allah mu ne sa kàddu yi rek daf ñuy jàngalaat ñun tamit jëf ji ñëw gën koy feddali wan nga ne ñu ne yàlla rek nga àndee ak ñun parce que dajale andi ye jox la ko nga ne joxaan naa ko Baye ci sàqam Baye bi su la neexoon nga lekk ko ndaxte yow sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hatta Baye Niass balaa gën a kontaan nga ne ko yow jaam nga ci jaami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la bëggoon guddeem ak bëccëgam yëpp ci moom la bëggoon waaye yow da ngaa filmi lépp ñëw na yéen man damaa bëgg a ànd ak yéen ci Baye Niass bu la neexoon doo toog ak ñun bu la neexoon nga toog fële na man maa yonent bi maay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëriñ bi nee na kenn mënu ci dara ndaxte yàlla moo la ko jagleel waaye garaaj yëpp da nga koo simmi wàcc ànd ak ñun sëriñ bi nee na mu ngi lay dokkeel bu baax ci maqaamu boobu mu ngi bëgg bu baax ci jëf ji nga jëf jàngalal nañu sëriñ bi nee na li ñu fi indi tey ñaari mbir kese la bi ci njëkk nga xam ne mooy farata ji mooy sàqam Baay bi nga xam ne Cheikh Abdou Barhama moo ko sosol ñu ko bàyyi ñu ko sëriñ bi nee na wax na ba sonn ne bu neexoon Cheikh Abdou Barhama mu dajale limaam rek yóbbu mi dina bàyyi kaw la
ëllëg bu fay ga ñëwee mu jëriñoo ko moom ak njabootam kese waaye moom Cheikh Abdou Barhama bëggul loolu lim bëgg mooy jaami yàlla yëpp jëriñ lépp lu ma am ñu am ci moo tax bi xalaat bi toqee ci xel mi dafa dugg Sénégal yëpp tund wu nekk Cheikh Abdou Barhama wax ak ñoom ne dama sos Saxam Baye bëgg naa ñëpp mënante ci li wax ne mooy xelef bi tax mu sos Saxam Baye mi di ko war ci tund yëpp mu ne dafa bëgg ñàkk dépasse jeex ci Sénégal lii rek mooy def kon lépp lu Cheikh Abdou Barhama bëggal boppam bëggal na ko jaami yàlla yi te Cheikh Abdou Barhama la mu nasiroon yàlla nangu na ko ndax képp kuy dem ci sàq mi taxaw nga wax nga ne yëg naa yokkute am na dëkk bu mu dem liñ ko wax mooy balaa sàq mi buñ xasaan ba bojji ñaari weer dëkk bi yëpp ay génn góor du des ci dëkk bi ñëpp ay dem jëggaani waaye mu ne depuis sàq mi ñëw ak léegi nawet bi nangoo mosu koy nangoo mu ne digg bi daaw jéeg bi ak bu ren bi dañuy fekkante lii la waa dëkk ba wax moo tax waa dëkk ba wax ne lépp luñ daan def ci Saxam Baye bi dañ koy yokk ndax bëgg nañuy gën a yokk dëkk ñàkk na courant joxe ci Saxam Baye bi ne courant lañ bëgg ay weer courant ñëw dëkk ñàkk na yoon joxe ci Saxam Baye bi ne yoon lañ bëgg ay weer yoon ñëw fekk si leen nit feebar na joxe ci Saxam Baye bi wér nit ñàkk na doom mën ko am doom joxe ci Saxam Baye bi am doom kon liggéey bii di Saxam Baye bi sëriñ bi nee na du liggéey caaxaan liggéey bu sell la ki ñu koy defal sell ndax Cheikh Abdou Barhama lépp lu mu dugal ci Baye rek da koy sellal ñi ngi koy teg ci ay loxoom ñu koy liggéey da koy tànn ña koy yóbbu da koy tànn moo tax sàq mi sëriñ bi nee na dafa sell moo tax lépp lu ci waay ñaan dafay nangu sëriñ bi nee na lépp lu la tëj ci sa adduna wala lépp loo doon ñaan yàlla mu tax nangu esewel nga joxe ci Saxam Baye bi boo ko defee yàlla dana nangu li nga ñaan yëpp loolu amul ci benn sikki sàkk ndax xam na xamati naka noonu safaan wa tamit noonu la képp ku ci def benn lëbëj na nga xamee ne boo ñaanee gis ko boo lëbëjee tamit noonu lay mel sëriñ bi nee na benn meer da koo nettali ren ne ko sëriñ bi dafa ñëw fii di laaj sàq mi ma bëgg nguura rek tax ma bindal loo xam ne leer na ma ne mënu ma koy jox joxewuma ko la ma bindoon waaye xam moomu ni ma sonnee ñàkk ak feebar ñoo ñëw wuy si ma may feebar di ñàkk rek ba fa sëriñ bi delsee maire bi jéggalu ko ne ko dama bindoon ci sàq mi loo xam ne leer na ma ne mënu ma ko war a jox waaye xan mi métti na ci man lool feebar ak ñàkk ñoo ma sonal sëriñ bi ne ko ci sart dootoo ko defati te lépp loo bind danga ko joxe maire bi ne ko d'accord naa
maire bi ne ko keroog la ma feebar wan ginnaaw la ma daan am ma continuer di ko am moo tax ren bi nga ñëwee ma ne danaa la nettali lii waaye nag danaa xool li ma mën a joxe ma bind ko maire bi ne ko ba pencam yàlla dootuma bind lu ma mënta joxe sëriñ bi nee na naka noonu ku ci ñaan lu dana nangu waaye képp ku ci def safaan yàlla dana la ko wan ndax liggéey bii liggéey baay la Cheikh Abdou Barhama dafa fonk sàqal baay bi ba nga xam ne lépp lu jógee ko ci dëkk yi bu ñëwee direct ci magasin bi lay dugg magasin boo xam ne nii da koo tabax pour sàqal baay mi kese leneen du fa dugg loolu du bàyyi gis moom magasin bu rëy la toll na ni kër gi Cheikh Abdou Barhama noonu la fonkee liggéeyal bàyyi benn bis dem na wëri sàqam baay mi ñu jox ko fa addiya joxaale ko sàqam baay kam dénk xaalis bi boole xaalisu hadiya bi ak sàqam baay ñaar hadiya bi joxoon sëriñ bi mu ngi toll ci fukki junni ba mu soxlaa xaalis bi laajte ko mu génnee xaalisu sàqam baay bi di kontu sëriñ bi ne ko yow dangaa boole ñaari xaalis mu ne ko waaw mu ne ko ay jeex na dootuma jëlati sama xaalis boole lépp nga jox ko sàqam baay bi mu ne ko waa ji ne ko xamoon naa ñaata la fukki junne la woon bàyyil ma compte ko jox la ko mu ne ko fukki junne yi ñu ma joxoon ak yi nga xam ne mooy xaalis ak baay bi mënoo xaami junne bi lañ joxoon baay wala junne bi moo nekkoon hadiya ji kon mënoo koy ràññee man duma ko jël kon noonu la sellalee liggéeyam ci Baye Niass dërëm bu ko nit jox ci Baye Niass direct la jëm dugub ju ko nit jox tamit ci Baye Niass direct la jëm Sëriñ Taala nettali na ne bis yóbbu nañ saa xam baay mi dugub ji tuuru ci oto bi aw nit bu ko indaale ko Medina Baye pour jox ko seen ginaar yi keroog ba mu ko yëgee dafa jalaal seen kaw ne ko ganaari Medina Baye Kawlax yi ñoo war a lekk dugub bi Baye waaye ganaari Medina Baye Kaffrine yi waruñu lekk ci dugub bi takk seen kaw waxu leen lu nekk ba ñoom keroog danañ ngéej génn ci biir koo xam ne lu tuuru ci oto du ko jël waxuma laa luñ jox Baye Niass ne ko luy joxal Baye moo tax liggéey bi dafa sell sëriñ bi nee na lu ci waay ñaan dana nag mu leen di dénk sàqam Baye moom baax ngeen gën ci góorgóorlu gën ci manante bu baax a baax ndax kat sàqam Baye mi solo soxla yi di fajoo ndaxte lii muy wax ñi toog xam nañ li muy wax nit ku nekk jafe-jafe yu doy waar yoo xam ne sàq mi moo ko ci génne kasoog lu nekk xew na ci yaakaar na ne Seydina Omar mi xam na ci dara sëriñ bi nee na kon na nit ñi góorgóorlu ci sàqam Baay mi bu baax a baax a baax ñu fexee matal yéene Cheikh Abdou Barhama ci Sénégal fexe daal ba kër gu nekk dépassement dañ koy fàtte te képp ku ko def ci sàq mi loolu mooy réussir insha allahu sëriñ bi nee na mu ngi kontaan bu baax ci dëkk bi ñëw na nag ci tànki Cheikh Abdou Barhama feddali kóllëre gi nga xam ne seqoon na ko waa dëkk bi yàlla dafa defoon Cheikh Abdou Barhama muy nit ak kóllëre kum xas jàppante rek koy jàpp na la loolu la daan Cheikh Abdou Barhama di wax
ku ma xas jàpp kanaa yow nga bàyyi waaye man Cheikh Abdou Barhama du ma bàyyi yàlla dimbale na ko wax ji mu waxoon matal na ko ni mu ko waxee woon noonu la ko jëfee ba yàlla dogalee nag mu jógee fi moom mu wutu ko sëriñ bi nee na bëgg na loolu dara du ci réer fépp fu mu daan taxawee doomu aadama te mu man ko insha allahu dana ko taxawee kum seekoo na kóllëre ak nu kóllëre moo ko demee fexe na koy matal insha allahu su neexee yàlla loolu bokk na ci tànk yi tax mu bàyyi lépp ànd ak sëriñ Taala ñëw fii sëriñ bi nee na bu doon sàq mi kese moom mënoon nay toog sëriñ Taala mi yàlla may na ko ci taalibe yi loo xam ne cër bi mu joxoon Cheikh Abdou Barhama noonu la ko taalibe yi déggalee ndax sàq mi sëriñ Taala wër na ko ci kanam sëriñ bi wër ko wër bu rafet mu man nam daan matee te boobu Cheikh Abdou Barhama mu ngi fii ci kanamam nam ko manee woon day la ko ko gën a manee sëriñ bi nee na waaye yoon la mu jóg saafante mbokki taalibe yi feddali kóllëre Cheikh Abdou Barhama lii moo gën a tax mu ànd ak sëriñ Taala fii ci dëkk bi sëriñ bi nee na mu ngi leen di ndokkeel mu ngi kontaan bu baax ci jëf ji ngeen jëf ci sàq mi sëriñ bi nee na bëri na lool xeebuñ ko ni ko sëriñ Taala waxee waaye mbir bu amee nose dafay gën a baax képp kuy jëf rek yokk nga bëgg te sàq mi bëgg nañ ëllëg mu yegg foo xam ne buñ koy yóbbu àdduna yëpp yëg ne sàq maa ngay def moo tax ñu ciy xiir mbokki taalibe yi ñu ciy góorgóorlu kon waxtaan bi sëriñ bi nee na foofu la koy yemal li muy wax rek mooy mu ngi ndokkeel Seydi Jaalige gannaaw bu mu la gërëmee ci sa taxawaay Cheikh Abdou Barhama fàtte woo de yow fi nga jógee la Baye waxoon ne al ihsaanu laa ujaasi bi nisyaani tiraanga du ma ko fayee fàtte foo taxaw rek ñu xam ne ci Cheikh Abdou Barhama nga jógee sëriñ bi nee na mu ngi lay ndokkeel ci loolu waaye tamit mu ngi lay ndokkeel beneen yoon ba nga gisee lu baax ñëw mu tax lay jóg nga taxaw ci lu baax loola ndax ba nga déparé mbiri na Baye Kaffrine boo ñëwoon rek toog la la war ci yow defoo ko mooy jàng ak xidma konoon bis yu mel nii doo ko mën a am fi nga mën a taxaw tey doo fa mën a taxaw waaye dangaa ñëw nangoo jàng nangoo jub nangoo liggéey moo tax lépp loo fa jëlee seen jaalige yàlla da koy barkeel lépp loo am rek jàppal ne danga koo war a am nekkul lu la jom sëriñ bi nee na mu ngi lay yaakaaral lu rëy rëy ci kanam yal na yàlla indi ko nam gën a gaawee fekkee la wér ak tal barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barki Baye mu ngi lay ndokkeel ci sa cër gi nga amoon te mu ngi lay dénk Seyda Mariam mi nga xam ne Cheikh Abdou Barhama moo la ko dénkoon nga matal kóllëre Cheikh Abdou Barhama ci moom nanga ko gën a jàpp mbir Cheikh Abdou Barhama sëriñ bi nee na dafa dégg fanee benn waay wax ne mu ne yàlla dafa dogal mu am doom boo xam ne Cheikh Abdou Barhama moo ko ngént mu ne ba ko sëriñ bi di ngénte booba sëriñ bi mu ngi fi sori waaye dafa gàddu xale bi yóbbu ko ba ci sëriñ bi ne ko xale bii yow yaa koy tudd
ñu war xale bi tudd ko ba pare mu dëppaan ñi bi dëkkam keroog mu ne su ma defutoon loolu konoon sëriñ bi dana fi nekk ba dem te duma am doom ju tudd tuski yow it yàlla dogal na sëriñ bi may la soxna ci kanamam mooy jabar ji nga xam ne moo la ko may ci kanamam xutbaal la ko tamit teg ci kon maye googu maye la ci maye Cheikh Abdou Barhama yi na nga ko gën a jàpp na nga ko gën a fonk ndax beneen jabar bu mu la xutbaalee loolu moom dootul amati kon nag na nga ko téye xam ne may la ci maye Cheikh Abdou Barhama yi sëriñ bi nee na mu ngi dénk Ndeye Mariama moom ti mu gën a góorgóorlu gën a jàppale Oustaz Jaale gi Njaay bu baax jabar mooy jàppale jëkkëram bu kër neexee rek jabar la waaye góor mantu neexal kër moom mooy yilif de mooy joxe dépasse waaye lay neexal kër moom ci jigéen la nekk jigéen la ko yàlla cërale su bëggee nga xal léegi yow nga xat su bëggee nga am jàmm léegi nga am jàmm kon sëriñ bi nee na mu ngi dénk Seyda Mariama mu gën a góorgóorlu ndax lépp loo defal seeni Oustaz na nga xam ne ci sa doom yi lay feeñ su baaxee ci ñoom lay feeñ su bonee ci ñoom lay feeñ mu ngi dégg benn góor gu bon muy wax ne góor ñi loolu la ñuy naxee jigéen ñi naan leen liggéey ak ndey añab doom waaye loolu sëriñ bi nee na dañ koy naxee jigéen ñi waaye xamul góor googu noonu loolu la wax kooku mu ngay jàngal jigéen ñu bon parce que mu ngi wan jigéen ñi ne leen li leen nit ñi di sas mu ngi koy jéem a daaj benn buur sëriñ bi nee na dafa am jabar ba mu amee jabar di carte ak jabar ji mu gañe jabar ji wax jabar ji ne ko su ma la gañee lépp lu ma bëgg danga koy def buur bi ne ko d'accord naa ndaw si tamit ne ko d'accord naa ñu karta buur bi gañe ko waa ji ne ko loo bëgg buur bi ne ko dama bëgg nga summeeku comme ni la sa nday juree woon taxaw sama kanam ndaw si ne ko loolu moom du ma ko def mu ne ko danga ko def parce que dañuy karta ma gañe la mu ne ko waaw bismillah ndaw si summeeku daagu ci kanam buur bi bam neex ko buur bi ne ko solo sa yére ñu karta ndaw si gañe ko mu ne ko yow tamit lu ma neex ngay def mu ne ko waxal mu ne ko dox bële ngay seen ci sën bi laa bëgg nga dem sëy ak moom ba ma wax na la doy na buur bi ne ko sa jëkkër laa de te nga ma baal mu ne ko baal may fan li nga ma def loo damay fayu mu wax ndaw si na doo ko def buur bi ne ko bismillah mu dem tudd ndaw si yàlla dogal mu am ci doom te ndaw si tamit fekk na boobu mënutoon a am doom buur bi ne comme xëmb na te maa ko xëmbal dama koy jël gàddo ko ci pale bi ndax man amuguma doom soo amee doom ma jël doom mu def noonu yàlla dogal fiir jàpp ko rek ndaw si mujj jël xam ñoom ñaari ndaw si ñoo am doom ci kër gi doom yi màgg ba commencé jàng doomi dof bi yàlla may ko manoore ci xam-xam lum jàng xam ko du ko fàtte kee mantu fexe ba xam dara
ñu jékki-jékki rek buur bi génn àdduna mbooloo mi daje ne comme kii doomam la kii doomam la kii mooy ki jàng muy doomu dof bi mooy ki xam keneen ki nga xam ne mooy jabaru buur bi doomam ji xamul dara kon kii moom doomu dof bi moom la ñuy fal ñu fal ko yaay ji nag fiir jàpp ko muy jooy rek buur bi ñëw ne ko doom ji yaay looy jooy ndax jàpp na ne beneen ndaw si mooy yaayam ndax moom yaayam dof la dafa judd rek ñu jël ko yóbbu bàyyi fi liir bi màggee nag kim ji si kër gi la jàpp ne mooy yaayam mu ne ko yaay looy jooy mu ne ko dara mu continué ci jooyoo rek bis jot buur bi ne ko tey da nga wax looy jooy wala man ma rey la li nga nekk suma yaay lu tere danga ko wax wala ma rey la xupp ko napp ko si la ko waxee ne ko man juruma la wax ko ni mu demee lépp ne ko kee mooy sama doom ñu fal la bàyyi ko lii moo ma métti waaye nag sa baay waxoon na ma ko de lii rek man maa ko def ba ma teree suma bawoon konoon lii dal ma duma dal tey sëriñ bi nee na ba léegi mu ngi ci waxal la sa jëkkër danga koo war a may cër danga koo war a jox respect dangay jëkkëram moo tax lii dal ko tey boo xoolee dañ naan da koo def lii ndaw si fayu waaye fayuwante jigut jabar ci jëkkër ndax yàlla moo teg góor ci kaw jigéen yàlla moo def loolu ci kaw jigéen kon jigéen waru koy mën a bañ ak koo mën a doon faaw ñu élif góor sax danañ koy élif nit man ku ñàkk kilifa kon sëriñ bi nee na kon góor moo war a nekk kilifaay jigéen Seydina Yaama sëriñ bi nee na mu ngi lay digal nga gën a góorgóor gën a jàppale oustaz bu baax a baax a baax a baax bul xàmmee bis bi mu amee ak bis bi mu ñàkkee soppeeku daal bu mu am ci yow toujours na nga ko gën a jege di ko gën a jàppale bu ñàkkee ba amul dara sax li nga koy def noonu dana tax ñàkk gi na rees ci moom du ko yëg waaye bu ñàkkee nga gën koy kii dana métti ci moom de kon mu ngi lay dénk bu baax nga jàppale ko sëriñ bi nee na yal na yàlla barkeel seen sëy yal na yàlla def ko muy sëy jant ay doomi góor ay doomi jigéen génn ci yal na yàlla def ci njaboot gu bari góor ak jigéen sëy bi yal nay sëyu benn yàlla bu ci xëyoo ak naayoo am kër toujours rek jàmm ak salaam yal na nekk si sëy bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla jox la looy jox njaboot bi yàlla bu la yàlla teg ngay ñàkk dépasse moom yàlla na la umpu meles doo xam sax lu ñu joxe dépasse ndég bëri la goo bëri la sëriñ bi léegi sëriñ bi nee na yàlla yàlla defal la loolu yàlla yàlla defal ko képp ko fi toog wax leen amin sëriñ bi nee na mu ngi ñaanal mbooloo yàlla yàlla hubbi xol yi def ci Baye Niass def ci liggéeyal Baye yàlla yàlla feesal poos yi ak xaalis yàlla yàlla feesal dënn yi ak bëgg yàlla yàlla bu ñu laaj ci Baye ñi xokk ndong dégg ñàkk a mën a joxe yàlla bu ñu bett ci laaj bu ñu laajee ci Baye yàlla na fekk poos yi fees dell ñu mën a joxe yàlla am na ko mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal
yàlla tegal ñu si nag fan wu gudd bu ànd ak wér wilaaya gu dul dagg ci barki Baye nguur gu dul dagg ci barki Baye yal na yàlla defal ñu loolu barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu barke Cheikh Abdou Barhama allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim